asalaamaaleykum mbokki déglukat yi nu ngi leen di nuyu ci turu yàlla borom jàmm ji bëgg ñépp dégg te nangu yoonu njub wi mu tëral ngir am jàmm ju wér ak moom ba faaw. am na nu mbégte ci li nu mën a dellu si tey ngir dégtal leen seen émission yoonu njub. su fekkee ne yàlla dafa la feeñu ne la waxal li nga bëgg ma may la ko, lan ngay tànn? fan wu gudd, alal ju bare, tur wu siiw wala lan? amoon na bés yàlla feeñu Suleymaan doomu Daawuda ci biir gént ne ko, waxal li nga bëgg ma may la ko. ndax xam nga lan la Suleymaan tànnoon? dinanu dégg tey ni mu tontoo woon yàlla. ci njuróomi njàng yi weesu nu ngi doon gëstu ci nettalib yonent yàlla Daawuda ak li mu bindoon ci Sabuur. ci sunu njàng mi weesu gisoon nanu ni Daawuda yëgle woon ni doomu aadama yi naroona reye almasi bi ci daaj ko ci bant ak ni ko yàlla di dekkale ci néew ya. tey jii nag fas nanu yéene jóge ci nettalib Daawuda jàll ci nettalib doomam ji ñuy tudde Suleymaan. kon ci téereb buur yi saar 2 mbind mu sell mi neena, bi Daawuda di jege àppam mu dénk Suleymaan doomam naan ko, maa ngi jaar ci bunt bi àddina sépp di jaar. na nga dëgërlu te góorgóorlu ci wattu ndénkaanay aji sax ji sa yàlla di jaar ci ay yoonam ni ñu ko binde ci yoonu Musa. bu ko defee dinga am ndam ci lépp looy def ak fépp foo jublu. noonu Daawuda fekke ay maamam ñu suul ko ci dëkku Daawuda. nguuru Daawuda ci Israel tollu na ci 40 at. gannaaw ga Suleymaan wuutu baayam ca jalba te nguuram sax ba dëgër. Suleymaan nag bëggoon na aji sax ji tey wéy ci li mu tëralal ni ko baayam daan defe. noonu aji sax ji feeñu Suleymaan guddi ci biir gént ne ko, waxal li nga bëgg ma may la ko. Suleymaan tontu aji sax ji sama yàlla, fal nga ma wuutu Daawuda sama baay, te man waxambaane wu ndaw rekk la, awma benn xam-xamu njiit. kon nag defal ma xel mu neex ngir àtte sa mbooloo di ràññee lu baax ak lu bon. ndax ana kan moo àttan yenub àtte sa mbooloo mu bare mii? ñaanuk Suleymaan nag neex borom bi. noonu yàlla ne ko, ndegam loolu ngay ñaan te ñaanoo gudd gi fan wala alal wala sa deewuk noon yi, waaye xel mu neex ngir àtte dëgg, kon dinaa def li nga wax. dinaa la may xel mu neex ak ràññe ba nga xam ne ku mel ni yow amul woon ci ñi la jiitu te du am ci ñi lay topp. rax ci dolli dinaa la may li nga ma ñaanul, alal ak ndam, ba nga xam ne ci sa giirug dund du am buur bu mel ni yow. te boo jaaree ci samay yoon di wattu samay tëralin ak samay santaane ni ko Daawuda sa baay defe woon, dinaa féq saw fan. ci kaw loolu Suleymaan yeewu gis ne gént la woon. noonu mu dellu Yerusalem dem fa kanam gaal gi yor kóllëreg aji sax ji, rendi fa sarax suñuy lakk ak sarax suñuy sante yàlla. mu woo jawriñam yépp ci ay ñam. bi loolu wéyee nag am bés ñaari jigéeni moykat ñëw ca buur ba taxaw fa kanamam. kenn ki ne, sang bi, man ak jigéen ji dëkkoon nañu ci genn kër, ma wasin fa kanamam ca kër ga. 3 fan gannaaw ga moom it mu wasin. nun rekk noo dëkkoon, amul keneen ku dëkkoon ak nun, waaye nun ñaar rekk. ci guddi jigéen ji tëdd ci kaw doomam mu dee. mu jóg ci xaaju guddi fekk man sa jaam maa ngi doon nelaw. mu jël sama doom ji tëddoon ci sama wet tëral ko ci wetam ba noppi jël doomam ji dee tëral ko ci sama wet. bi bët setee ma yeewu ngir nàmpal sama doom gis ne dee na. waaye bi mu leeree ma xoolaat ko bu baax ma gis ne du doom ji ma jur. waaye jëyneen jigéen ja ca des ne, mukk, sama doom mooy dund, sa doom ma dee. waaye ku jëkk ka it ne, ala mikk doomu keneen kaa dee, waaye sama doom mu ngi dund.
noonu ñuy wax fi kanamu buur. kon buur bi Suleymaan ne, kii nee na sama doom mooy dund te doomu ka ca des moo dee, keneen kii ne Alamik doomu ki ci des moo dee te doomam mu ngiy dund. mu dolli ci ne, indil leen ma jaasi. ñu indil ko te buur bi ne, séddale leen xale bi dund ñaar te jox genn wàll gi kii jox geneen genn wàll gi ka ca des. noonu jigéen ji doomam di dund yaramam daw ci doomam, mu daldi ne buur, cëy sang bi, jox leen ko xale bi dund te bu leen ko rey mukk. waaye jigéen ca des ne, duñu la ko jox, duñu ma ko jox, nañu ko xar. bi ko buur déggee mu jël kàddu gi ne, bu kenn rey xale bi, waaye jox leen ko jigéen ju jëkk ji, ndaxte mooy ndeyam. noonu nag Israël gépp dégg àtte bi buur bi tëral, ñu daldi ragal buur, ndax li ñu gis ne xelum yàlla mu ngi ci moom di ko tette ci àtteem. yàlla jagleel Suleymaan xel ak ràññee yu rëy ak xam-xam bu yaatu ba mel ni peppi suufu géej. xelum Suleymaan moo sut xelum waa penku yépp ak waa Misra gépp, te moo gën a am xel ñépp, te turam siiw ci xeet yi ko wër yépp. génne na 3,000 léeb, fent 1,000 woy ak juróom. dem na ba buuri kaw suuf sépp ci xeet yépp di dégg xel mi Suleymaan àndal, di yebal ay nit ngir ñu déglu xelam. gannaaw ga mbind mi day nettali ne ca jamono joojo dafa amoon benn buur bu jigéen bu déggoon ni xelum Suleymaan xóote ak ni ndamam rëye. ci kaw loolu buur bu jigéen boobu daldi fas yéene dem Yerusalem seeti Suleymaan ba xam ndax li mu dégg ci moom dëgg la am déet. wante li ngeen war a xam mooy buur bu jigéen boobu mu ngi dëkkoon ci réew mu sore lool Yerusalem, di réew mi ñuy wax Sheba te nekk ci bëj saalumu Arabi Saoudite. mooy réew mi ñuy wax tey Yemen. diggante réew moomu ak Yerusalem tollu na ci daanaka 2,000 kilomètre. waaye diggante bu sore boobu terewul buur bu jigéen bu Sheba jóg tukki ngir seeti Suleymaan. ci saar 10 nag mbind mi nee na, bi buur bu jigéen bu Sheba déggee tur bi Suleymaan am ci kaw ndam li ko aji sax ci may, mu ñëw ngir nattu si ko ci biir laaj yu xóot. mu agsi Yerusalem ànd ak topp mu takku, indaale gileem yu sëf xeeti ndàbb yu xeeñ, wurus wu bare ak i per. mu egg fa Suleymaan diisoo ak moom ci lépp li mu denc ci xolam, te Suleymaan tontu ko ci laajam yépp, ba amul dara lu mu laaj te buur faram fàncewu ko. bi buurub Seba gisee xel mi Suleymaan àndal mépp ak kër gi mu tabax, gis it ñam yi ciy lekkoom ak jataayu jëwriñ yi, boole ci coli surga yi koy toppatoo ak fara buntu kër ak ñi ko wër, ak dëgëstal yi muy jaar dugg ci kër yàlla gi. bi mu gisee loolu lépp mu yéemu ba ne tesax. mu ne buur ba, xebaar bi ma déggoon ci sama réew mu aju ci sa wax yu xóot ak sa xam-xam dëgg la woon. gëmuma ko woon laata may ñëw ba teg ci samay bët. fekk waxuñu ma woon genn wàll gi sax, sa xam-xam ak sa am weesu na fa ko sa tur yóbbu woon. say nit ak say jawriñ barkel nañu, ñoom ñi sax fi sa kanam tey déglu sa xam-xam. te cant ñeel na aji sax ji sa yàlla moom mi la bëgg ba teg la ci jalub Israël. aji sax ji dafa soppi Israël, moo tax mu fal la buur ngir ngay àttee dëgg tey def lu jub. fii lanu wara yem ci nettali buur bu jigéen bu Seba. wante li kàddug yàlla wax ci mbirum buur bu jigéen boobu yemul foofu, ndaxte daanaka 1,000 at gannaaw jamono jooju am na lu almasi bi waxoon ci mbirum buur bu jigéen bu Seba ak buur bi Suleymaan. Yeesu almasi bi nee na, ca bés pénc buur bu jigéen ba dëkkoon Sudd dina jógandoo ak niti jamono ji yey leen, ndaxte dafa jóge ca catul àddina ngir déglu xam-xamu Suleymaan, te ku sut Suleymaan a ngi fi. ndax dégg ngeen li almasi bi wax? mu ne buur bu jigéen bu Seba mi gëstu woon ci ndamu Suleymaan
dafay daan ñépp ñi bañ a gëstu ci ndamu almasi bi yàlla yónni ci àddina. buur bu jigéen bu Seba moom defoon na kem kàttanam ngir gis ndamu Suleymaan te déglu xam-xamam. demoon na sax ba tukki 4,000 kilomètres dem ak dellusi ba xam ndax li mu déggoon dëgg la am déet. léegi nag ci lu jëm ci almasi bi yàlla yónni ci àddina, moom moo sut fuuf Suleymaan ci ndam ak ci xel ak ci xam-xam ak ci kàttan, wante lu ëpp ci doomu aadama yi ràññewuñu ndamam te bëgguñu ci gëstu ba xam dëgg gi. looloo taxoon Yeesu almasi bi wax ne ca bés penc ba buur bu jigéen ba dëkkoon ca sud dina jógandoo ak niti jamono ji yey leen, ndaxte dafa jóge ca catul àddina ngir déglu xam-xamu Suleymaan te ku sut Suleymaan a ngi fi. yow miy déglu tey, ndax ràññee nga ndamu almasi bi yàlla yónni wala danga ko yemale rekk ak yonent yi? ba tey lu ëpp ci nit ñi faalewuñu almasi bi te xamuñu ko, ndaxte mësuñu lëj mbët ay mbiram ci mbind yonent yi. sunu jot léegi mu jeex, waaye bala nuy tàggoo tey war ngeen a xam ne buur bi Suleymaan bindoon na 3 téere yu neex te xóot yu bokk ci mbind mu sell mi. ñooy téere ñu wax léeb yi, waarekat bi ak woyu woy yi. te it ni Daawuda baayam, Suleymaan bindoon na ay taalif yu bokk ci téereb Saboor. ngir àggale émission tey bi nag danu leen bëggoon a jàngal saar 22 wi yonent yàlla Suleymaan bindoon ci Saboor. Suleymaan dafay yëgle ci saar wi ne almasi bi nit ñi xeeboon dina dellusi ci àddina benn bés ngir àtte nit ñi. nanu déglu nag li buur bi Suleymaan bindoon ci mbirum buur bu mat bi ko sut ci lépp. ci mbirum almasi bi Suleymaan bind na ne dina àtte sa mbooloo ci njub ak néew ji doole ci dëgg. dina yilif géej gi ba fa suuf yem. waa màndiŋ mi di ko sukkal ay noonam mëq suuf. buuri Seba ak Saba féete bëj saalumu arabi di yónnee ay may. buur yépp di ko sujootal, xeet yépp di ko jaamu. na dundu abadan, na turam sax faw te màqaan ci jant bi. xeet yépp dinañu barkeelu ci moom, giir yépp di ko woowe aji barkeel ji. barkeel ñeel na yàlla aji sax ji di yàllay Israel, moom kenn miy def ay kéemaan. barkeel ñeel na turam wu màgg wi ba faw, na suuf sépp daj ak ndamam. amiin. noonu la buur bi Suleymaan yëgle woon ne benn bés waa àddina sépp dinañu xam ne almasi bi mooy ki yàlla fal buuru buur yi ak àttekatu àddina si. yow nag ndax ràññee nga sañ-sañu almasi bi ñëwoon te nara dellu si? wala danga ko yemale rekk ak yonent yi? soo gëstoo ci mbind yonent yi dinga gis ne almasi bi mooy ki yonent yàlla yépp doon seede. moom la mbind mu sell mi wax bi mu naan yonent yépp seedeel nañu almasi bi ne ku ko gëm yàlla dina la baal say bàkkaar ci turam. ndax gëmuloo yonent yi? mbokki déglukat yi, nu ngi leen di gërëm ci déglu bi. bu soobee yàlla ci njàng mi ñëw dinanu gëstu ci mbirum yonent yàlla Ilias mi nga xam ne moo ñaanoon te mu taw safara. su fekkee ne am ngeen laaj ci li nu jàng tey, bind leen nu ci yoonu njub boîte postale 370 Saint-Louis. yoonu njub BP 370 Saint-Louis. yàlla na leen yàlla barkeel te ngeen xalaat bu baax ci li almasi waxoon bi mu naan ca bés penc buur bu jigéen ba dëkkoon ca sud dina jogandoo ak niti jamono ji yey leen, ndaxte dafa jóge ca catul àddina ngir déglu xam-xamu Suleymaan te moona ku sut Suleymaan a ngi fi.